parce que tey suñuy famille yi sonn nañ. man moom maa ngi taxaw ci audio yi ba tey rek maam bu dee boss pare na wala nga yónnee ma ko. mais Adamo bu la neexee continuer sa live képp ku ñuy taf nga nekk Europe bu la neexee continuer di ñu taf continuer di wax suñu mais à part d'aujourd'hui ñun boss et doo soo dégg ku ci wax mais ci cadre lenn rek laa leen di jox point boo xamante ne nii pour Adamo pour ñëpp bi ci àdduna bi. amul benn solo gis nga moomu deeta saay mi ñu doon jàppale. anamu tey dem na. lii àdduna bi képp lu waay def. boppam parce que alxuraanu karim. bokkam yi woonoon ma yetta saay nee nañ ñu dugaloon ko famille bi jënd na àdduna mais wéef bi mu dugaloon nee na ñu delloo ko bokkam yema woo naa leen tegal affaire bi après. waaw baax na Adamo tey duñu ay noonu yaa ngi dégg des gentlemen gënoo ma kaa def gënuma la kaa def tey bu doon dañoo jàkkaaroo nga nekk man ak yow boobaa ku tooñ sa morom dañuy rayante rek mais loolu lépp jaru ko man de laa la wax man boos parce que Serigne Saliou Mbacke boo pare jëlal sama yaay wax lu ko neex tafal sama 1000 photos barki alxuraanu karim ba non du la taf tey procédure bi tey lay jeex. jàppal na tey dina dugg àjjana. maam boos dañ koo déglu mu wax rek léegi buñ paree ñun dañuy joxe suñu xalaat ndax ci ñun Europe lañ dëkk te yàgg na Europe te xam nañ lu logique comprendre nga may ma ñëw rek yow da ngay yëg pour jàppale ko maanaam pour ñu wax ñun woowuñu ko pour xas ko de ñun ci dëgg la ni dox moom dafa expliqué ñun dañuy xool li logique ñu jël ko li nga xam ne logiqueul ñu débat ci parce que tamit mënoo ñëw rek daan ne ummi dafa war a wàcc Allemagne bu wàccee laxasu ci police yi salaamaaleykum Sénégal dañ may xoqatal dañ may dóor bëgguñu la fañ nangam ñu jël la yóbbu la ci asile bi xam nga non il faut ñu xam nga ñun tamit dañoo am maanaam mentalité nekk biir Europe di xalaat lu logique maanaam boos day wax te boos xel mi daa mag bi yow boos ak muus boos ñu doon ni xel bu mag la ndax boos dafa xam lu muy wax boos daa xam lu muy doxee Adamo li nga wax muus sax loolu man instant bi dama cee kontaan xam nga lu tax damay sant yàlla ba waxuñu ma jëkkër ju dof nga am boo amee jëkkër ju muus da ngay sant yàlla comme ñu ngi koy waxal muusam yow sa jëkkër kay jëkkër ju dof nga am nag ummi buñ la ko waxul dañ lay nax de jëkkër ju wéré di nga am loo dugg moo la ci dugal man nag bëgguma leen a gisati ci benn plateau ngeen di wax waaw dernier mot bi may wax mooy gis nga man ki ma gën a bëgg sama àdduna mooy jëmm ji taxaw sama wet ndeysaan jëmm jan anamo li may wax nii suba li may wax nii jan jëmm la am ne benn moo bu ma ci fen wala ma inventé ko si bisu tay bii ci bis bu sell ci bisu àjjuma bala moo déwén bu dee man maa ne ko si dëgg yàlla na ma fekk barsaak non yow boos boo bëggee dëgg dëgg li nga war a bàyyi mooy laaj xaalis bàyyil sénégalais yi nga dem liggéey bàyyi di laaj xaalis bu mu ñaar bàyyil xaalisu sénégalais yi doo dem liggéey ummi ga yow gàddu nga fi non loolu la moo war a jeex ay gàddu ay ndeela waali xuma kii waali yóbbu ne sa yaay la du sa yaay ngeen xulloo nga teg ko di lekk xaalisam beneen bi nga ñëw jag ummi ne tànk bi daa cëkk gars yi nañ ko mottali bàyyi loolu bàyyi laaj xaalis bàyyi laaj xaalis sénégalais yi ñu bàyyi la Mame Ndiaye sénégalais yi foo lekkul seen xaalis ñoo ba sa problème yaa ngi waaw boss Adamo Mame Ndiaye yéen ñëpp yéen a ngi wax Xaadim waxoon nga bàyyi Xaadim wax après nga doog a wax Xaadim yàgg na fi jox ma caabi bi man kañ man maa fi jiitu Xaadim waaye na wax yaa fi jiitu Xaadim waaw waxal déglu leen non déglu leen waaye Xaadim yow wàcceel waay sa kii bi baaxul da ngay wàcc yéegaat Mame Ndiaye ana ñoom boos ñu ngi may dégg wala coupé nañ boo bëggee ma woowaat leen mais bàyyi ñuy wax non Mame Ndiaye danañ leen waawaat bu ñuy paree mais déglu ma lu logique xam nañ ko li mu wax dañ ko koy nangul mais am na yu bëri yoo xam ni lu sugul ay teqal la ak duul te bëgg ku leen jéggal maam ñun Europe lañ dëkk li ma def Europe ci ay at maam kenn yow xam nga ma lépp laa xam naa lépp nu muy fonctionner déglu ma bu baax lu logique xam nañ ko boos li muy wiiri nii lu ci bëri du dëgg ay fen la ay fen la barki Serigne Babacar Si lu ci bëri ay fen la du dëgg tey te xel bëgg Sénégal yi yërëm ko nanu waxante dëgg léegi papa développé après ma jël Xaadim waaw asalaamaaleykum mbokki Sénégal ak Gambie yëpp maa leen a nuyu di leen sant di leen gërëm di ko teg ci loxo borom kër gi muy boos si boppam Adamo li mu waxoon ne loolu lay def daf ma woon bala ñuy yéeg ci live bi
mu ne boss dafa war a ñëw fii ak Umi waaye nag su ñëwee nañ def yëpp ci yar ak teegin ndax ñu may leen ñu wax ñoom it te nagul nañ leen ko am nañ droit pour expliquer nit ñi nga xam ne ñoo yëkkateen seen xaalis jox leen ko fon fu may waxee mooy boss wax ji bari na dem na ñëw na boss ñun lu nekk dañ ko séexoon ci yow ak yow ci ngor ñun yaakaar luñu woon lii ci yow boss xaalisi jàmbur yi génne ko nga jox leen ko jaama ju ne ñooy lii yëpp waruñ ko woon a agsi boss nit ñu bari ñu ñuy wax yoo xam ne ñu ngi koy répété di ko répété te ñun waxante woon nañ ko ak yow 4 mois boss ak Umi ñu ngi amoon WhatsApp groupe ñu ngi wax ak yéen bés bu ne di leen waxal Xaadim envoyé fleur lépp lañ nekkoon di wax ak yéen li ñu war a def ak su xaalis bi su jotee pour ñu delloo ko waat Sénégalais su dee yéen buggu leen a dem boss ak Umi fen ngeen fii ñene yéen ñun ñoo leen wax pour ngeen bàyyi procédure bi jël seen xaalis déedéet yow yaa ne comme que Umi amut visa yow doo dem fekk Umi demut yéen ñaaray ànda nga oo Mama Guissé ne ko da nga soxlaa sa xaalis man naxante Mama Guissé naxante yow boss ma ne la defal ndanka agsi nañ fii tey am na lu mut 4 mois duñ mun a delluwaat di wax naan dañuy bàyyi liggéey bi nga ñàkk visa bi ñàkk xaalis bi ma ne ko balaa ci loolu yëpp di am nañ def ndanka ñu naxante boss ba mu nangu ñu continuer procédure bi ci biir semaine boobu mu ñëwaat ne moom bugaatut a dem ki ko ci génnee mooy xaadim bi wàcca xam na xaadim égaat na xaadim si boppam du ma bàyyi ma fen moom si boppam moom daf daan liggéey ak boss ak Umi ci ron musuñ koo xam musuñoo xam gis nga li tax xaadim ñëw tey xaadim léegi dafa bokk si suñ groupe bi mu ne parce que Mohamed dama doon dimbale boss ak xaadim ci suuf ak Umi ci ron waaye parce que gis naa ne boss dafa bëgg a triande yenn sénégalais ak gambien yi te man loolu taxumaa jóg man dama handicap comme Umi li may dunda loolu la Umi di dunda kon man dama leen doon jàppale te yàlla tax waaye gis naa li ngeen doon def yow Aïcha Mama Guissé Zara Fleur Mara il faut ma oo seen tur ak Fatim Mbacke ñun ñoo nekkoon ci groupe bi boss dafa réew xamadi du ñu daan déglul dañoo dugga moom live bu mujjee bi ñu duggoon 6500 personnes muy 6500 viewers ñoo fa nekkoon pour ñu ñëw wax sénégalais yi ne xaalis bi ñëw na mooy suñ live bu mujjee ak boss dégg nga ma ba ñu ofa Adamo man maa toogoon ci live bi ne oo leen Adamo parce que gisoon na Adamo ci suuf sax ma ne nañ partager live bi Adamo ak Vox bu ñu ne partager Vox ak Adamo ñëw ma gis ko ci suuf ci commentaire yi ma ne ko aha Adamo yéegsil parce que problème bi yëpp soo gisee ñu arrêté woon naka la tuddaati kit bi ça fait 2 mois ñu arrêté ko parce que yow yaa yéegoon ne maire ba ca Italie dafa bëggoon a dóor ñoom Umi ma ne ko attention bala ngay wax loolu foog ñu déglu Paris Maam Ndiaye am kii astafurla Mama Guissé yi egg bis boobu noonu ci lañ gëj a def kit bi bu loolu weesuyee yow nga ne yow dematuloo visa bi ñëw na def na lañ mun nga ne doo bàyyi ndaw si mu dem loolu mooy werante bi su la neexee nga am ay audio yëpp ci àdduna si ak ay vidéo ak ay naan tafleen maak yooyu da nga ñàkk a jom rek te naa la wax dara léegi kenn waxu la ko sa TikTok boobu noonu dinañ ko tëj parce que ñun suñ procédure bi man Mohamed Gambien duma ko nangu man kenn du ma yàpp kenn du ma sewloo wax bu nekk suma nawle yaa ngi ma koy wax te sañuñ ma koo wax suma kanam dégg nga ma te man li ma tax a jóg feebar bàyyut nit ku ñuul bàyyut tubaab bàyyut Gambien bàyyut Sénégal maa ngi nii tey am xale bu nekk Gambie da baayam Gambien sénégalais la yaayam Gambien la mu ngi ma maa ngi amee audio vidéo yi tey ji xale boo xam ne mu ngi am mu ngi am at ak ñeenti weer 14 mois ba mu juddee am 2 semaines ci la am problème yi cœur ci loolu lañ nekkoon boss ñu arrêté loolu yëpp di la jàppale léegi ñooñu seen yaay Ousseyn maa ngi lay déglu Ousseyn maa ngi lay Gambien la seen papa sénégalais la kon ci gàttal li ma am pour wax mooy Umi ak boss génne leen xaalis bi soo demee ci live yi Roxy bi am na ku fa wax ne mu ne moom envoyé na boss 500 euros te boss waxu ko fii am na ko yónnee waat 150 euros wax boss waxu ko fii am na benn sénégalais bu nekk Amérique yónnee na boss $2000 $1000 bi daf ko mayoon ba ñëw sëy mu ne bugaatu ko daf leen ko mayoon parce que dañu sëy ci farata ak sunna mu mayal leen $1000 ci bi ñuy def kit bi te boss déclaré wu ko boss bu suta déclaré dara bés bu ñu duggee live man ak Aïcha
suñ jeexalee live bi dañ ko def boss dañ bëgg nga wax nit ñi yëpp lañ dajale tey buñ demee bay compter xaalis bi boss coupé live bi suñ kaw dañu wax ne amuñ connexion yow yaa ngi amee xaalis si millions yi nit yi yow nga ne yow tiktoker nga xaw ma tiktoker nga xaw ma luñ koy ooyee nga nekk ci tiktok bi as a tiktoker ci anglais yow ngay wax ne yow amuloo njigi connexion ñuy wax fii tey ngay lay di wax naan yaa ngi ci village waaye bañ lay defal kit waxuloo ne yaa ngi ci village te jaama dinañ ñooy waxoon nañ la lii balaa la ci lii del fekka parce que procédure bi moo tax boos ak Oumy tey ñu dugal live ñëpp gis nañ ko àdduna si yëpp gis nañ ko ñu commencé di delluwaat nit ñi fii ba pare yow xaalis bi ngay delloo sax ay xaalisi Wave nga ana xaalisi Western Union yi ana xaalisi Orange Money bi xaalisi APS bi yooyu yëpp waxuloo ko fi ay Wave rek nga fi nekk di wax boos ñun juum nañ nangu nañ dañ la óolu woon di def yëpp ci ngor ñu jaarele xaalis bi yëpp ci yow directement muy 5000 euros bu njëkk bi soo ñi la jox xaalis yëpp na nga ko génne nga jox leen ko am nga sa abonné 3300 abonné mun nga cee liggéey TikTok ak YouTube di la fay nga muñ nga jàpp sa njàmbur nga liggéey ba pare finalement Mouhamed mayel maam Faati mu ñëw mi ngi ci téléphone bi bala maa ubbi waat ligne bi bisimilah. yéen a ngi may dégg. ñëpp a ngi lay dégg. Mouhamed li muy wax moom laay leeral. dëgg mooy njëkk te mooy mujj. man jeex naa dugg ci groupe bi. gis nga boss sànq wax na ne 1,500,000 la teg. boss yaa ngi may dégg. ñu ngi lay dégg. yaa ngi fàttaliku fii ñu woola fi appel groupe ndax boobu ñu ngi am ay duut ci xaalis bi. ne 1,500,000 nga ne moom nga teg yow boss woon nañ la fii appel groupe ne la boss konteel la xaalis bi yépp ndax toog nañ fii ci live bi ne 800,000 am nañ ko ñu toogaat ci live bi ne 1 million nangam am nañ ko ñi doon seetaan live bi xam nañ loolu parce que vidéo yëpp mi ngi ci TikTok bi booba Mama Guissé ngi ci live mi ngi ci groupe bi Aïcha ngi ci ñëpp a ngi ci nga ne ñu ne la yow boss da ngaa teg 1,500,000 nga ne déedéet teguma 1,500,000 500,000 laa teg dafa am yeneen 500,000 yoo xam ne dama ko war a teggi tegaguma ko ci Mouhamed du dëgg wala du dëgg tëjji sa micro. Mouhamed wuyul. dëgg la boss. waaw taalibe Sëriñ Abdou Karim nga. Mouhamed ma juum boss taalibe Sëriñ Abdou Karim nga. te am na yoo xam ne mën naa ñàkk am naa lu ma la rusee nag lool nag mooy maanaam sama baay moom nga jébbalu am na yoo xam ne nag kenn du ko def bañ lay dimbali dañ noonu loolu dimbali te yàlla tax boss daal nee na da ngeen boss daal nee na da ngeen ne ko boo ñëwee Italie Oumy day wàcc daw laxas ci police yi laa bëgg a ñëw fii kenn musu koo wax te boss moo jël décision boppam ne xaalis bi nañ ko delloo comme que moom amut visa te Mama Guissé nañ ma delloo sama xaalis na ma hôpital bi delloo sama xaalis te boss li gën a garaaw la def te ñun yeex nañ koo xam Xaadim mi tax ñu xam ko Xaadim ma ñu contacté wu ne boss maanaam boobu affaire bi sax xaalis bi delloo guñ ko booba moitié bi lañ waroon a mottali te boss pourtant boobu mi ngi yoroon ci comptam lu mat 3 millions yi teg te ñun xamuñu ko woon mu woo Xaadim ci suuf ne ko damaa bëgg nga utal ma visa France pour ma ñëw boo bëggee mën naa laa génneel 3 millions léegi te pourtant loolu fan yii yëpp waxuñu ko dañ lay suturaal te yàlla tax. Xaadim loolu lépp da nga ko waroon a denc nag yeneen yoo xam ne kenn waxu ko. Mama Guissé woo nga ko fii téléphone ñu ko Oumy bu la waxee ne ko yëf yi mënoo cee dem passeport bi mënoo cee dem. xoolal loolu. say boss. dañ koy yàq xooma yu mel noonu te pourtant loolu kenn waxu ko Aïssa danga naan ko woo ci suuf wax ko dara man mi nga woo ma wax ma dara. maam yaa ngi dégg moo tax ma ne la teel ci affaire yi maam yaa ngi dégg. man kay Adamo maa ngi dégg lépp maa ngi dégg. dégg nga li mu wax nee na da daan woote ci suuf naan Mama Guissé Oumy bu la laajee ne ko passeport bi mënoo cee dem. ay fen dama jërul yenn yi. te ñi ay magi jëmm lan. dëgg la. eggali. loo bëgg dugal xaalis bi
3,150,000 danga maa woo fii téléphone ne ma Mame Faty liiral ma yëfi comme que yow dégg nga italien ma liiral la ko ne la accompagnement mi ngi yow da nga ne Mama Guissé 11,000 euros la wax du 11,000 euros 9,000 nangam euros la mi ngi nii ma yor fooy yaa ngi ci yi ma envoyé woon yëpp accompagnement bi nekk ci. tey boss. du 11,000 euros de 9,000 nangam euros la 1,550 euros yi booy génn hôpital bi nga koy fay mooy wàllu néeg bi ngay nekk ak yooyu ak lekk geeg yooyu mooy booy génn nga koy pagaare te loolu à part la hôpital ba ngay nekk fa ummi di opéré foofu lañ koy fayee. gars yi daal bu ngeen bëggee di wax ñii di wax nii seeni moroomu yaay lan ku ci magul sa yaay moom ak sa yaay maase mënuñoo jël ay fen di ko fen li ni wax nii pour boos mooy dóorkat bi nan waxante dëgg. boo sa bëgg lu yomb bëgg a jël fen yi féetale ko ci ñii te ñii dañ koy dimbali te yàlla tax nan waxante dëgg boos ab dulkat la waaw continuer waaw. yaa ngi dégg Adamo maanaam yëf yi mu ne 11,000 euros la musta nekk 11,000 euros man naa la ko envoyé suma pare fooy baa ngi ma yor accompagnatrice baa mi ngi ci te bind nañ ci turu ummeeg yëpp wax ko keroog bi Mama Guissé wooyu hôpital bi dugal ko ci groupe bi ma leen koy taraat bi maanaam kooku dana ko bu leen dugal 10,000 euros yi lépp ndax boo leen ko dugalee pour ñu envoyé waat leen ko day def fii ci le li ngeen di def mooy ngeen dugal 9,000 nangam euros yi 1,000 euros nangam yu teg yi bu nekk bu demee ci hôpital ba fa muy fajoo foofu buy génn lay fay loolu la hôpital bi wax boos daf ma woo téléphone boobu la ma woo ci banque ne ma soxna si ndax ma dugal ko pour man wóoluwuma boo ma waxee de Mame Faty ma dugal ko man dinaa ko dugal ma ne ko boos man de lii ma gis nii bu njëkk amoon naa ci duut mooy keroog ba ma wootee ci lii ba ñuy wax yi naan ay affaire arnaque ak yooyu ba ma woowee ci hôpital ba ñu xamuñu kenn kuy Mama Guissé waaw yónnee ñu email nangam ak nangam ma ne ko léegi nag comme que ay fooy nga te man dugg naa xool ci Google beeg yëpp gis naa docteur beeg yëpp Marco gi yëpp dugal ko mu woo Aïssa téléphone ne ko xaalis bi matut te boos man boo woo na ma ne ma dugal na yëfi ba pare mu woowaat Aïssa ci suuf ne ko Aïssa affaire bi ne matut damaa bëgg nga moo Aïssa dugalal ko ci saasa tey suñ borom li muy dogal yàlla weer ko boos envoyé ñu benn capturé wane ñu hôpital bi fay na ba pare loolu mi ngi ma yor tey ba tey fooy boobu ñu gis ci boos mu xaalis bi 284,000 des ci ma woo Mouhamed ne ko man li ma jaaxal lu tax 284,000 yi nekk ci te moom mi ngi wax ne affaire bi mu te moom pourtant mënoon naa dugalaal 284,000 yi ñu woo boos ne YouTube da koy fay te ñun loolu xamuñu woon ne boos YouTube da koy fay Adamo dañu waxante dëgg boos YouTube danaan ko fay lu tax mënu woon a dajal li ko YouTube di fay. mais moom yalwaan ko neex moom dafa bëgg lu yomb moom ci yalwaan lay dox. te loolu xamuñu ko woon ci ginnaaw bi lañ ne YouTube moo ñuy fay nangam ak nangam ci ëllëg sa mu message bi mu waree dem ambassade te boobu Mama Guissé teel na ko waxoon ne ko booy dem teel nangam ndax booy yeggee nga fay lii mu message bi ci suuf ne damaa soxla 100,000 xam ngeen rek yaa lii nangam ki nanga wax loolu Mama Guissé ne ko waroon ngaa ruus sax di dugg fii di wax yenn ñun suñ jaan wàcc na li ñuy def nañ ko ba pare jéem koo liyal sa bopp boos am na yu bëree bëri tey ji yaa ko yóbbee sa bopp ndax lu bëri comme lii nga def loo Xaadim di ko woo ci suuf te yow da nga ne sa soxna nga bëggoon a faj te yow ba visa ba génnagul yaa ngi yor 4,000 xaw ma 3 millions sa compte te mënoon a fay moitié bi nga bàyyi ñu ci biir ñu nekk di dang-dang yi fu ne di fa dugg ay sa jour boobu ñun ñëpp a jaaxle bañ waree mottali moitié parce que hôpital bi li mu wax dafa leer tubaab 4 doom la fonk bu ne la jour tel 20 jours avant ni ngeen mottali nangam da nga koy mottali par force waaye hôpital bi musta wax ne procédure bi day arrêté dana leen affaire bi xaju fi ci diggante bi dañuy sensé date bi te kenn musu fee wax ummi na wàcc fenn wala na wàcc fenn ak fenn tubaab na wàcc Allemagne laxasu police yi loolu na loolu Mame Ndiaye loolu man logique man loolu mënu ma koo gëm ay wàccal Allemagne nga laxasu ne dañ may dóor ak Sénégal dañ ma faa sonal boo sa mën a duul policier ban xaas la am nan lay laxasoo ay policier ñun liñ la wax dafa leer visa bi na ci dem bu eggee assistance sociale yi dañ koy jàppale man nii wax naa la ko ne la fii mën nañ laa jàppale jox la kër ak yëpp dimbal man mu dem ba defal la bala maa dee boos naan bala maa dee boos naan procès bi ban procès man ne kuy Ousmane Sonko wala ban procès ab tànk bu dagg nga naan procès bi lan ban procès ah
continuer ma way gaay projet la ko def projet la ko def barki Serigne Saliou ba ma dugg rek yàlla moo ñu dimbali ndax ñun 3 millions yi nga yoroon sa compte ñun xamuñu ko woon ci ginnaaw bi lañu Xaadim nii woo wax ñu liñ ñu wax